mbokk yi ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu di leen wax ni ñu ngi ak coach Max mu ñëwoon Paris pour quelques jours ñu profité aussi daw si ñëw fas yéene waxtaan ak moom vite fait ci liggéeyam déjà xam ngeen ko miin ngeen ko à travers sunu ay émissions depuis 2011 je dirais ñuy liggéey ak moom alors ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk téléspectateurs yi ñu yaatal salaamaaleykum coach. maaleykum salaam maa ngi lay delloo nuyoo bi. donc du nuyu bépp coach bu nekk Sénégal comme ni mu koy faral di defee. donc même bu ñu nekkee France fii di def émission donc ñu ngi leen di teewal fépp ci àdduna bi. donc fas yéene waxtaan ak yow ci sport avant tout nag muy nuyu sama doomu ndey Idi Camara borom Médina. donc mu nekk sama benn xarit boo xam ne gis nga bu ma ñëwee ci Paris condition yu baax la may teg nekk sama xarit. coach lan mooy say tànk Paris xam nañu yàgg ngaa voyager à l'international. mais toog nga ab diir gëj a génn. mais lan moo la indi. bon li muy indi depuis 1 an dañoo nekk ci benn projet bi nga xamante ni DJ la. donc moom ñëw na fii depuis 1 an donc ñu nekk ci benn projet boo nga xamante ni MMA la. donc ci la ñuy nekk ni di liggéey depuis 1 an donc xam nga léegi adduna bi dafa xarala yi léegi dafa gën a am solo donc maa ngi koy coaching en distance ñu ngi waxtaan donc tey liggéey boobu laa ñëwoon xool fan la toll ak fi ñu war a li ñu war a def lu ñu war a yokk donc loolu moom mooy di comme ni koy mbëri di faral di waxee ñoom dañuy def le réglage fii. mais man dama fi ñëw pour def ci réglage pour delluwaat Sénégal incha allah. DJ dugg ci MMA. mën nañoo wax mu bàyyi làmb dugg ci MMA alors lan moo tax mu yéex a compétir. xam nga tey nit ku nekk ak jaar-jaaram. da nga gis MMA ñoo xamante ni Sénégal sax lañ ko commencé. mais fii boo fi ñëwee waaw ñoom dañuy bëgg di la jàngal base bi les détails là bokkul ak mbër mi nga xam ne fële moom am na sensu. indi làmbam ñëw teel a génn parce que MMA moom tant xeexoo benn ñaar ñett. pour ñu xam na day xaw a jafe. mais dessin bi la rek mais d'ici peu de temps dina confirmer incha allah. yaakaar bi nga amoon démb ak barki démb ci DJ jàpp ni dana nekk ngandam champion ba tey yaakaar boobu nga am bi nga ko gisee France. surtout bi ma ñëwee gis ko. xëy na bu ma soree dinaa xaw a douter parce que xam nga bu ma naan douter sax c'est pas que DJ mais koo xam koo forger bokkul su ma taxawee man xam naa ni DJ day def de plus. oui ñu gis ni de plus en plus ñu gis ay sénégalais yoo xamante ni ñu ngi dugg ci MMA bi. yow yoroon nga benn moment Rocky Balboa. alors à travers moom la ñu xamee MMA ak Bombardier. moo ko tàllal loxo. ñu liggéey. alors donc yàgg nga ci milieu bi yàgg ngaa liggéey ak ay professionnels tey pour yow lan mooy avenir u sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi ciy dugg rawatina mbër yi. waaw mbër yi comme ni ngay wax rek maa ngi koy nuyu à passage Rocky sama frère boobu. donc comme ni nga ko waxee woon sama émission bi passé rek kooku MMA bu dee côté Sénégal bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ko dëggal ba xale yi am fi chance yu bari. donc mbëri moom am nañu avantage bu bari ci MMA. seetlu nañu ni mbëri yi nga xamante ne ñàkk nañu ci MMA bi mën nañoo wax ne coup moo leen sonal saa yu leen touché pratiquement seen combat yàqu. waaw xam nga gars yi lan la dul comprendre gis nga da ngay gis koo xam ni day am masse musculaire bu am solo. day am doole day am lépp mais gars yi lu ñu dul comprendre mooy force de frappe moom mooy dindi force. maanaam. coup portant boo ko jëlee loo am doole da ngay wàññeeku. ok da ngay gis koo xam ne préparation day baax. trop mais coup day yàq combat. ok day jël coup portant boo xam ne bu ko jëlee. capacité yi mu doon entraîner ak yi mu war a wane ci biir combat bi da koy réer ci moment boobu. léegi nag sa adversaire bu amee vitesse balaa ngay réfléchir daal na la ba dem. ñi ci nekk pour le moment gis nañu Reug yaakaar nañu ni tey moom mooy suñu champion bi gën a représentatif donte ni ñoom Bombardier ñu ngi koy nuyu et tout jaar nañ fi mais niveau bi Reug nekk amagul sénégalais bu ci toll lan ngay wax Reug li ma koy wax mooy fi mu teg tànkam rek mu bañ ko teggi. fu mu teg tànkam bu mu ko teggi parce que li ngay def du ko gañe doo ko bàyyi. donc moom li ñu koy wax rek dañ koy encourager depuis di ko ñaanal yàlla tamit mu egg fu mu gën a kawee ci MMA bi dem ba mel ni Francis Ngannou loolu dafa am solo. loolu dafa am solo. mais tey Reug gis naa ni buy ñëw MMA coono yi muy daj pour sécher yaram bi wàññeeku bu waree jël combat arène mu yokkaat masse bi tuuti liggéey boobu noonu méttiwul torop ci xale bu mel ni moom.
dama xamul kañ lay doon. mais dina ci mës a bàyyi benn. mais xam parce que ñaar yooyu mënuñu ko boole parce que au niveau bi du la xaar parce que Reug Reug saa yi nekkee Sénégal di wàññi poids am pour mun a ñëw bëre. mais ñi muy bàyyi fële ñu ngi liggéey pour gën a am seen performance gën a yéeg ci kaw. donc Reug Reug dina toll foo xam ne ci MMA bi incha allah xaw ma su ko si yàlla dimbalee dëgg. man je pense que bu fi amaatee le minimum 3 victoires. je pense que dina bàyyi bëri bi. donc bu yokk ay victoire am ci MMA bi yow jàpp nga ne day bàyyi arène bi. non da koy bàyyi parce que MMA bi moo ëpp xaalis moo ëpp succès moo ëpp professionnalisme. benn. loolu am na solo ci Reug Reug yaakaar naa aussi Reug Reug am na période boo xamante ne ñu ngi dégg muy laajte kenn koo xamante ne côtoyé nga ko entraîné nga ko muy Francis Ngannou. gars yi lan moo la boole woon ak Francis Ngannou ba nga ko entraîné. bon li ma booleel nag moom dama am ay partenariats yu nekk France. su ma juumul 2017 bu dijee di préparer combat ñu ne ma léegi il fallait nga déplacé wu ñëw. donc ci biir déplacement boobu man bi ma ñëwee France tubaab yi jox nañ ma 7 salles. 7 salles lañ ma jox. pour ma préparer dijee. donc 7 salles yi am na benn salle boo xamante ni que tey. wala Francis Ngannou mu nekkoon après si lañ ma ko présenté. donc ay coach ma leen di nuyu kenn ki ngi tudd Assane. donc loolu moo ma boole nag Francis Ngannou ñuy def ay échange moom Didier bu ñuy def échange yu lutte mu nekk avantage Didier bu ñuy nekk avantage su xeex boxe moom mooy nekk avantage su Francis Ngannou. donc da doon Francis Ngannou dafa soxla woon loolu. Didier bu ko dawee attaqué jël ko mu war a résister génne. ak kele yi bu ko yóbbee ci suuf ni muy bañee donc loolu moo nekkoon liggéey bi. est-ce que tey Reug Reug nii laajte Francis Ngannou gis nañu mu tëkk ko benn moment yow jàpp nga ni Reug Reug bu liggéeyee comme il le faut mën na gagner Francis Ngannou ci MMA bi. waaw xam nga Francis Ngannou moom moo prouvé gum li naan ko téye le champion du monde. oui Reug Reug dafa nekk ci yoon bi. oui fi Francis Ngannou jaaroon ba nekk li mu doon. Reug Reug mën na fa jaar ba nekk li mu doon. donc mën Reug Reug yow am nga yaakaar ni mu bokk ci ñiy téye MMA ci àdduna bi. waaw xam nga tey man am naa ci moom yaakaar. parce que commencé na ko gëm te xam na ni alal bi ci nekk nekkul ci bëre. bénéfice bi ci nekk nekkul ci bëre. donc gisuma lenn lu koy tee yóbbu dem bu ci kaw comme Francis Ngannou man loolu laa koy ñaanal yàlla. ok oui de toute façon Sénégal lay représenté à chaque fois muy ñëw. entraîné naa Francis Ngannou d'accord mais nag Reug Reug laa bëgg mu. yéeg ci ko fekk ci ko. ok gagné ko parce que mooy sénégalais. oui lu am solo la et pour loolu yow jàpp nga ni Reug Reug tôt ou tard dana am benn bu mu bàyyi c'est-à-dire day bàyyi làmb ji concentré wu à 200% ci MMA bi. Omar xam-xam da nga koy wax tey. oui ñu toog 5 ans 6 ans gis ko. waaw loolu leer na ma de. musuma la wax loo gis. ba fii ñu toog tey. lu ma la wax 5 ans 6 ans 7 ans nga ne ma ko si wax nga ma ko. loolu mooy xam-xam li ma la wax kenn du ko dindi Reug Reug d'ici peu de temps. oui. fii 3 combats. day bàyyi lutte bu ko ci yàlla dimbalee bu gagné 3 combats. ndegam dina fi xar sax 3 combats yi day bàyyi lutte parce que ñaar yi muy mélange nii mënul nekk c'est impossible. mu ngi koy jéem mi ngi ciy génn mais ci kanam tuuti temps bi sax dut ko may. parce que loolu am solo la est-ce que parce que man nee naa li mu nekk xale la wàññi poids booy nekk MMA di chercher sa yaram boo amee combat làmb nga yokk poids bi. peut-être li muy xale la moo tax yaram bi permettre ko mais tey bu comme ni nga ko waxee bu duggoon ci yenn âge yi peut-être muscle yi dana laajte benn récupération bu doy waar coono gi muy teg yaram bi day metti. du question de âge bi sax mais bu jàppal ni Reug Reug saa yi ñëwee Sénégal toog fi gars yi ngi liggéey du ko romb. ok loolu la ñuy wax au niveau du travail. amul bàyyi saa yi Reug Reug nekkee Sénégal li mu fi nekk yëpp gars yi ngi koy raw bu demee day dindiwaat poids bi pour bokkaat. loolu du continuer mënul wéy mënul nekk c'est impossible tey mën naa la jox exemple bu ndaw. Reug Reug bu muy nekk ci mbapat ni mu meloon ak léegi du benn. dëgg la bu muy compétir dafa téye làmb. du taxaw ak kenn. parce que boobu dafa nekk ci mbapat bi dëgg mais Reug Reug bi nekkoon ci mbapat bi ak Reug Reug bi du benn. c'est pas que mënatul bëre wala ayatul mais li mu ci daan def du ko ci defati. parce que léegi par benn combat lay bëre. ko daan bëre ay combat par jour du benn. donc au niveau bi bu ñu la koy wax mooy loolu mooy kii liggéey sans arrêt donc ci côté boobu man recevoir naa ku ëpp Francis Ngannou dayoo tey ci MMA bi di ñu koy wax Georges Saint-Pierre
kooku nekk na 7 ans champion du monde. mus na toog di waxtaan bi mu ñëwee Sénégal sama salle mu ne ma Max sama àdduna bi yëpp musuma am temps bu ma toog ak sama famille normal ndax entraînement pour nekk au niveau parce que moom toog na 7 ans yoo xam ni kenn gañewu ko donc liggéey boobu dafa laaj ay sacrifice mais xam nga tey booy dañuy teel a bàyyeeku dañuy teel a am succès teel a doyal xaalis te loolu bu duggee ci sport rek da lay yàqal. ok da lay yàqal ah. sport dafa laaj sacrifice bi moo ëpp plaisir bi. ok sacrifice bi. moo ëpp plaisir bi moo ëpp succès bi parce que yow li ngay def ba nit ñi di la ko toppee ñoom bu ñuy nelaw yaa ngi entraîné bu ñuy nekk ci yenn détails yow doo ci nekk yow yaa ngi entraîné yow tëdd récupérer pour yegg say performance dafa am prix quoi. dafa am prix waaw dafa am prix quoi. ok am na solo coach yaakaar naa parenthèse boobu am na solo ñu remercier la jox la dig daje ci yeneen waxtaan parce que pare guñ ak yow.